salaamaaleykum dalee nag jàmm ci Xarala Academy tey seen rubrique buñ tuddee Weekend App tey ñu ngi si ñëw ak benn application buñ naan All Social Media. All Social Media benn application la bu lay may nga mën a utiliser presque réseaux sociaux yëpp ci benn application bi kese. léegi application bi interface moo nekk nii fii nii mooy paramètres yi nga xamante ni réseaux sociaux yi nga xamante ni bëgg nga ñu ñëw ci sa écran d'accueil comme yii nii yëpp. voilà léegi bi mooy Facebook bu dee da nga bëgg a dugg Facebook bu dee tamit da nga bëgg a dugg Instagram mi ngi nii Snapchat tamit mi ngi nii Twitter mi ngi nii fii rek ngay cliquer bouton bi ngay cliquer moo indil la application yëpp. bi si gën a neex tamit mën nga tamit utiliser Gmail fii nii ndax ñu bëri si seen téléphone duñ mën a utiliser seen compte email ak tamit am na Outlook tamit. voilà fii ngay ñëw pour dugg si Gmail baa ngi nii mu laaj sa données nga dugg mu dem voilà fii moom mooy paramètres yi fii moom mooy aide bi comme application bi mu lay wax ak yooyu. voilà mbokk yi li moo nekkoon suñu application Weekend di leen ñaanal weekendu jàmm ba beneen yoon ci beneen tutoriel merci.